sunu fàttalante tey nag responsabilité booy jur kelam jur ndénkaanal sunu boroom ak taxawaay ba ca war kañ dénk ndax lu mat di waxtaane la ngir fi jamono toll akub tolluwaayam waaye yi nga xam ne mi ngi ci xol yi ak ni ñu gis bay dundee léeg-léeg jamono ak meloom ak yi daje ci xel yi bopp yi dana àgg ci dem ba fàttaloo nit ki responsabilité bi maanaam masuuliye bi nga xam ne moom la suñu borom gàll ci loosu ki yor ndénkaan li ci diggante ma ki ko dénk moom la ñuy wax responsabilité. yàlla bu la responsabilisé day bëgg na nga mat responsable ndax lu mënta ñàkk la waaye léeg-léeg na nga gis koo xam ne suñu borom da koy yan waaye du yanu mbaa bu yanoo it du rafetal aw yanu wiinam te yàlla daa soxla ñaar yépp yàlla bëggul ku ne yàcc waxtu ne borom pëstéef lay bàyyi xel donte moom ñàkk bàyyi xel dara lu tax dara rëcc am xelam waaye nag ki yàlla yi gën a geestu ci njàngaleem rasulullah mooy kii nga xam ne waxtu wu ne mi ngi jéem ci bëgg-bëggi suñ borom yi di ca dàkk ngërëmul yàlla kon ki nangoo yanu yan bi ko yàlla yan bokk na ci ki nga xam ne mi ngi wut yàlla diggante doom ak waajur dafa am lu fa suñ borom santaane maanaam yàlla daa dénkaane lim dénkaane mooy alali boppam ji moomal boppam te kenn fekku ci it kenn te mooy doom ki mu ko dénk mooy wajur wi nga xam ne moom la ko jaarale fi moom ba noppi nag wax ko la mu bëgg ca ndénkaan la loolu nag day baax lool wajur wi nga xam ne moom la suñu borom di jëflanteel ci jëflante boobu waxtu wu ne muy jeex bëggu yàlla ci lii mu ko dénk mba xam lu mu doon léeg-léeg it mu taxaw xool papam mba xam man ndax li ma yàlla sant ci ndénkaanam lii maa ngi wàcc ak moom waaw wala déet su yégee ne ma nga ci yoon wa mu sante ko suñ borom mi ko ci dimbali te gën a dëgër fa mu nekk nag bañ a wàcc yoon wa mukk su yégee ne am na lu ci dugg te bokku ci it mu xam ne doye di doomu aadamaa ko ci dugal mu joyanti aw doxinam yéeg-yéeg boobu suñu borom du ko bëgg lool ci doomu aadama rawatina ci ab julit waaye nag léeg-léeg nga gis koo xam ne adduna du koy jett lool yitte yi jett ko lool jamono yi jett ko lool kenn bokk ci sa morom adduna moom mooy kër gi jamono mooy tolluwaay bi yitte yi nag moom ku ne xam nga ko mooy sa soxla bopp rek yooyu nag bu la commencé jettandoo pour nga ngir nga fàtte ndigalul suñu borom ci lim la dénk lu yomb lay doon waaye yow fexeel ba amul mat rek fexeel ba yëg yàlla rek boobu waa li nga war a def danga ko def ñu bàyyi xel nun ñëpp ne waajur wu mu mën a doon la ngay def ci sa njaboot yàlla la ko dàq yéene la tuyaaba ak bëggal la ngërëmam moo tax mu bokk yow sant la ko ja nga mel ne ku ca wuutu yàlla yaa daawuudu inna jaalnaaka xalifatan fil ard joxoñ boobee alxuraan joxoñoon yonent yàlla daawuud jullit yi yépp a ngi ci biir kenn ku ci nekk rek jàppal ne am daawuud nga sa diggante ak sa borom waaye sa diggante it ak li nga xam ne moom la yàlla dénk te mooy sa njaboot képp koo xam ne nag wuutu nga suñ borom ci ndigalam danga ko war a mat sëkk nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala daa jël doom teg ci loxol way jur daa di wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fàttali li jullit ñii mboolem ñi gëm yàlla leeral leen li ma bëgg ci ñi ma jaarale ci ñoom yonent bi rek moom it jotal na ab yónnenam
jotal na lool ndigalam liñ ko jot li loo ñi mu ko jot li jot nañ ci bu doon message yi mu yónnee ci téléphone la mel na ne yonent bi yónnee na ko partagé na ko ñëpp ba kenn ku ne ci noonu tontu na ko xamal ko ne jot naa ci message bi bien reçu kenn ku ne ci noonu rek tontu nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne message bi agsi na ci man kon moom li ko waroon def na ko léegi la des nag mooy ki jot message bi ak nam war a jëfandikoo message ba ndigal li moom suñu borom yonent bi la ko sant yonent bi jot li na ndigal li ñi ci war a jot nañ ci moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla kenn ku ne ci yéen na xam ne doom ji ko yàlla booleel ab sàmm la ci moom nii ab sàmm di ñëwee di jiital jur gi yóbbu ca àll ba ñu wëtti ku nar a jàdd yoon mu yëkkati aw yatam aral ba nga jël siwaat ci biir jur gi bu ñuy jéggi tali bi mu taxawu leen ba kenn bañ cee lor bu amee ñuy jote boo xam ne si nar naa metti ba ngaañante war a ca am mu xaaj bi bu jibeem ndox fexe bañ jege ndox ma ngir ku mar mën a tàggoog marwa taxawaayu sàmm boobu ci jur gi ba mu leen di dellu si ci loxoy seeni borom taxawaay bu ni mel lañ bëgg itam ci wayjur diggante mag doomam ci ko yàlla booleel moo tax sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo woon ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi te li ci gën a mat a bàyyi xel mooy ginnaaw lu ñuy segg la bu ëllëgee julli bu ne war na cee góorgóorlu kenn ku ne ci yéen ab sàmm la ci njabootam te bu ëllëgee yàlla dana ko laaj lam doon sàmm ana nu mu ko sàmmee xam nga suñu borom daa wax li mu bëgg ba noppi te yàlla li mu bëgg moom faaw mu am bu jaam bi góorgóorlu nag ba defal suñu borom ak bëggam jot ci ngërëmul yàlla mën na ko yomb lool yàlla na ko yàlla defal waaye nag bu sàgganee nag ba amu ci benn soxla amu ci benn yitte bu dul mënul ay di dox doxinu mënulu ma ko daraak magum jëmm la léegi rek kii dafa dëgër bopp ak néexuta waxal ak bakkook adduna dana ko yar xeeti baat yooyu du baat yu waajur war a jëfandikoo ci diggante ma doomam ginnaaw dañoo sàmmloo nañ góor ba sàmm ngir yàlla mi digle lañu ci te nuru lu ñu ci bu mu ñu tee def la ñu yàlla digal loolu nañ ko bàyyi suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mën naa faj te lu mu faj mu faju waaye yow melokaanu gone gi wur la yóbbu mukk ci ngay wàcc sa taxawaay muy des gannaaw suñu borom nee na ki mu la booleel bis bi mu ñëw ci yow li ngay njëkk a jëflante ak moom mooy wutal nga toqantal goo xam ne alxuraan la ñuy jëfandikoo mu njëkk ci aw làmmiñam tudd baa ci tawxiid mu njëkk ci am noppam lu ci topp door caa topp te loolu daraja ju kawe la soo amee taxawaay boobu nag ba mu jàll foofu bu amee juróom-ñaari fan na nga ko jox aw turam defal ko nii defal ko nii defal ko nii te wutal ko tur woo xam ne tur wu tedd la tur wu ab jullit war a yor nañ bàyyi xel ne ci responsabilité waajur bu ëllëgee doom dana taxaw di layoo ak waajur ci kaw tur woo xam ne wutal na ko te waru ko wutal képp aw tur képp woo xam ne si dëpp wut ak njàngaleem sariya waajur dana ci coowoo ak doom ëllëg fa kanam sama borom te doom jaa koy yey nag ndax yàlla daa tànnaloo ab jullit mu tànnal doomam tur bu baax tur jullit te da nga gis jullit ñoo xam ne tur yéen yor bokkut ak tur yi ab jullit war a yor te boo leen ci woo ñu wuyu la kon tànnal ko tur te jox ko turam bu ngeen gisee ñuy tudd nit di nodd ci nopp bi ak li xaam ci nopp bi ak tudd baati tawxiid dañu bëgg tawxiid ju wér kéng ci set wicc jiitu ci moom te loolu bi mu gën a àdduna rek lay tàmbale loolu yi nag taxawaay boobu wër sa dellu ginnaaw ci waajur bi diggante ak moom daa war a sax bu fajee bu feebaree mu faj su xiifee mu fexe ba reggal su maree mu màndal su raflee mu kodd ba muy tàmbalee rot ci am xelam di mën a jàpp ñi di ko digal lu baax léeg-léeg gone def dara sax ci fi gone ñu ne ko déedéet loolu kenn du ko wax del wax lii wala noonu kenn du ko def del def nii
gone day capté loo wax mu dugg ci bopp bi mun laa tontu nag ndax toolugu ci mën a wax waaye li ngay wax lépp mi ngi dugg ci boppam lu muy xam la. da nga gis gone ko tuuti sax di nuyu ñaan ko asi su jotal mu def ñi mag ñiy def fekk xamul luy loolu waaye xamal guñ ko xamal da nga tax lam ci dégg ko su néew mu di ko ci dégg taxawaay boobu nag bëgguñu mu dellu ginnaaw ba keroog muy am juróom-ñaari at ndax wax nañ ne gone gën jaa néew juróom-ñaari at moom bu ko amee am xelam dana ñor mën a jàpp dara li fi mi ngi koy yées nag mën na jaa am jafe-jafe am na ci gone yi nag yàlla defal tawfeex ñoo xam ne seenu mën a jàpp dara sax mën naa am te fekk seen juróom-ñaari at du matagul ndax xel dañ koy nàmp te li ci ëpp ci ndey lañ koy jëlee kon léeg-léeg gis borom xel mu neex moo xam ne mën naa tàmbalee mën a jàpp dara ci fekk juróom-ñaari atam yées waaye ku ci xas àgg nag mëtatutu xaar dara moom daa war a dal la yàlla njëkk a santaane it mooy njàngum alxuraan bu ca noppee mu jàng xam-xamu diine bu koy xamal li alxuraan di wax lu mu doon alxuraan ñëw fi ngir doon lu ñuy barkeeloo wala lu ñuy léemoo wala lu ñuy saafarawoo dajaa bokk waaye alxuraan daa ñëw ngir wax ak nun yàlla lii la bëgg te nii la ko bëgge yàlla lii la bañ te nii la ko bañe ku def lii yàlla defal la lii ku def nii yàlla def la nee alxuraan lépp loolu la léegi nag kon daa war a jàng alxuraan bu jën a bay jàng xam-xamu diine bii tax mu xam li alxuraan di wax lu mu ngir mën a xam fu muy teg tànkam ci biir njàng mi muy jàng xam-xamu diine nag ñu see boole di ko nargan ak a jubbanti ak a leeral jikko yu baax yi nga xam ne mooy gungi jàngkatu xam-xam njariñu lu xam-xam mooy jëfe nañ bàyyi xel ne bari na mu kàllaf yoo xam ne fi mu ne ñu ngi ci jamono bu ñu waxee rek ñu xeeb leen buñ jëfee it ñu xeeb leen te li ëpp ci li ko jur mooy ñàkk njàngum diine ñëw ma nag njàng meneen daa bon waaye li njàngum diine di def ci ab julit meneen njàng def ko ci moom njàng moom mën a doon mën naa def ci yow nga xam nooy def ba jàll rek nooy def ba sa yitte mën a faju waaye njàngum diine moom day njariñul boppam loo xam ne day njariñ lu matale diggante ki koy jàng ak boromam diggante ki koy jàng ak rasulullahi mi dox diggante boromam diggante ki koy jàng ak sëriñ bi diggante ki koy jàng ak moroomam doomu aadamaam yooyu yëpp la boole bu dee meneen njàng nag moom mën naa tënku rek ci jenn yil la nga xam ne dañ naan lii moom fii la tàmbalee fii la yem lu ko jéggi moom demal seete keneen koo xam ne jéggi na foofu waaye njàngum diine nag yi ma wax yëpp da koy boole yar baa ngi ci biir teggin yaa ngi ci biir tawxiid yaa ngi ci biir tawxiid fiq ak tasawuf yëpp la boole loolu tax suñu juwaane yu fii jahalatan wa xubha nasabi ki njàngum diine ak yarub diine ne ci moom dana nëbb ci moom ñaar dana nëbb ci moom ak réer waaye dana nëbb ci moom itam askan wu suufe woo xam ne mi ngi dund ci biir seen biir sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne àjjana suñu borom jee ñu jëm ëllëg wala ñu bëgg a jëm te yàlla nañ fa dem nekk fa di fa xaar kenn ku dul ku doon topp yàlla ak i ndigalam doonte day ku suufee daraja ba toll ne jaam bu dëkk ca Éthiopie al jannatu liman ataahu walaw abdan abashiya wan naaru liman asaahu walaw sharifan xoraysiya àjjana képp ku mooy yàlla mbaa nga dëkk ci mooy yàlla doo fa dem nee na àjjana képp koo xam yaa ngi topp suñu borom donte da ngay jaam bu dëkk ca Éthiopie bokk ca ña gën a suufe daraja ci askan te doon kuy topp ndigalu suñu borom ak di wattanu ko ay tereem bay ba nga xam ne àjjana yaa bokk ci ñi ko tax a jóg sawara it la muy yor aw melokaanam donte da ngay ab sërif bu bokk ci ahlu Quraysh bokk ci waa kër rasulillah te doon koo xam ne mooy yàlla dong nga sa yitte waaye ba nga xam ne sawara yaa ko tax a jóg foofu la yàlla ne lii lépp nag li ci mën a musal ab jullit mooy mu yar doomam doom dañ koy yar dañ koy jàngal dañ koy yee yar bi mooy jikko ji ba nga xam ne jëmmi boppam sax da koy rus ay waajuram rus mboolem ki moromam jaamam loolu yara ci mën a dimbali gone njàng mi nag day jagal digganteem ak boromam
lépp luy mu tawaat jun gàll ci aw loosam day xam ban taxawaay la ci war a am yeegi moom day dox digganteem ak adduna ak waa adduna du dugg ci lu koy lor te ku ko bëgg a lor it moo xam ne lii lor la mu taxaw yii mënta ñàkk te responsabilité bi nag suñu borom mi ngi ko gàll ci kaw loosu waajur yi am na waajur yooyu tëluñu dara dañuy daw rek di dàq adduna rek njaboot gi ci lañ dañ ko xam njaboot gi ci lañ léeg-léeg nga gis tukkikat boo xam ne wala demkat boo xam ne si day wan gannaaw këram lu yàgg di soir fekk ci njaboot gu melokaan boo xam ne da koy wóoral lii bukk ci melo yi mu soxla pour mu ne ci doomam mu dal si kaw seen ndey fàtte ne moom it am na lum ci moom ab cëram mi ngi ci biir diw yaral sa doom ji da ngay dégg sax bu waxee seen yaa naa ko diw loolu day yar sa doom ji xam nga sa doom ji ni mel génn ci boppam moom fàtte ne ñoom ñaar ñoo ko bokk jur te li ci ëpp ci moom la ko sun borom jaarale ndax moo doon sababu waaye képp koo xam ne yar nga sa doom jàngal ko njàngum diine mi tax mu xam boroomam xam boppam xam diggante ay moroom jaamam jëfe nga ndigalul yàlla ku ko deful nag def gi du wees waaye sa responsabilité la te yàlla la ko teg wane de su ko seetaan di jëfandikoo ko baatu mënalu ma ko dara nit mënoo koo jur ngénte ko yar ko ci ak ndawam di ko dundal di ko wod di ko faj ba mu màgg lépp lu war ci moom nga def ko ba mu toll ci dëgër nga taxaw naan mënalu ma ko dara loolu taxawaay bu des rek la waaye saa bu doom dogoo ci ne lii laa bëgg a def wajur dogu ci ne ko léegi li mënta ñàkk la mu bëgg dana ko am waaye nag bu fekkee doom day dogu ci ne lii laa bëgg a def wala nii laa bëgg a mel wajur daane mënulu ma ko dara moo xam addunaa ngoog banaa laak adduna nangam ak nangam déedéet yàlla bëggewu ko noonu yow sabab loolu rek soo jéemee yàlla dana la wallu te ku yàlla wallu nga am ndimbal yàlla moonu sant nu rafetal jëmee ci suñuy wayjur doom la sant loolu waaye ci kaw nag wayjur mel na mu war a mel moom it ndax wayjur daa war a dimbali boppam ba doon koo xam ne pour ñu rafetal jëmee ci moom dana yomb lool jamono ji fii mu toll nii ak yàqu-yàqu yi ne ci adduna bi boo duggee ci internet bi boo duggee ci whatsapp yi boo duggee ci facebook bi boo duggee ci youtube bi boo duggee ci fu ci nekk da nga fa fekk ay jikko ak i melokaan yoo xam ne léeg-léeg da ngay dégg sax nit yëkkati kàddoom nga dar sa gimiñ naan loolu nu ko as gor di waxe wala loolu nu ko nit di waxe wax ju toll nii nu ko nit mën a génne ci làmmiñam di ko wax te kat am na ndey am na baay mbaa amoon na ndey amoon na baay te jaarale woon nañ ko fañ jaarale ay moroom benn jàngal nañ ko yar ko te yeewuñu ko mbaa yeene ko te jàngaluñu ko yaruñu ko mbaa jàng nañ ba dab ba te yewu te kenn yaru ko ñett yooyu moo wax nag benn mënu ci ñàkk nag boo ci defoon benn bii te bay yi ci des sax lu tey lépp dana baax muy yar bi yar moom mooy li mënta ñàkk sëñ bi daana wax ne ku say waajur yarut sab sëriñ yaru la boo demee ci bàmmeel malaayika yar la ndax yàlla day su yóbbu ak yarale ko teg ca nag daan ne yàlla noonu yàlla musal nag ci yaru malaayika ndax malaayika moom amul xol bugg ta doomu aadama nu muy yare doomu aadama léeg-léeg mën naa yërëm léeg-léeg mën naa ñeewante léeg-léeg mën naa muñ yooyu yëpp fekku ci malaayika moom da ngay mel ni nga war a mel rek mbaa moom mu def la mu war a def waaye nañ yar gone yi te jàngal leen te yee leen yar bi mooy jagal seen diggante seeni moroom yi jaam tàmbalee ko seen jëmmi bopp njàng mi mooy jagal seen diggante seen boroom yéegi mooy jagal seen diggante ak àdduna benn mënu jaa dem bàyyi moroom waajur bu nekk sàmm nga ni ko yonent bi waxe woon te bu ëllëgee yàlla dana laaj li nga doon sàmm noo ko doon sàmmee ak ay ànd akum nof laay bu dee waajur bi suñu borom dana ko noo def ak sama ndigal lii ci sa doom ji ma la dénkoon fekk lépp jag dana noppale lool ah moom de ba mu waree jàngal naa ko alxuraan ba mu xam li ngay wax lu mu jàngal naa ko xam-xamu diine it ba mu xam li alxuraan doon diglee ka tere lu mu soo amee taxawaay boobu di def la nga war a def ba sa doom kàllafe maanaam am 18 ans sa responsabilité yàlla teggil na la ko la fa des lépp kilifteef guy gunge gone gi rek la waaye la war moom wàcc nga fi muy jëlle weer ndeyam fi muy juddoo fi muy nampe ba fi muy fere
fi muy dëgëre ba fi muy dale fi muy jàng ba bi muy am fukki at ak juróom-ñett foofu la responsabilité waajur yam ci li ko yàlla gàll bu xasee kàllafe yàlla tigatu la dara ci moom bu la neexee sax ba ñu xëy jox ko añ te yàlla du la yedd amutoo añ bu la war ci moom wala reer wala koddaay wala mu faj wala dara loo defa di sa coobare nga ko defee ak sa yërmande waajur kilifteef rek moo dox seen diggante waaye lépp moom wàcc na la diggante boobu nag ku fa toll waroo yokkat waroo seetaan xamal ne ci biir ndigalu suñu borom nga nekk nga laxasaay ba dëgër te dox te wéy waaye ci rang gi ëpp na lool ndax fi mu ne adduna bi gone yi ñu ngi bëgg a yàq buñ ko yokkul ba noppi sax lu neex waaye def gone yi may tudd nag góor a jigéen nañ ñëpp ñoo tax may wax nekkul ne góor ñi doo nga mel noonu léeg-léeg nga gis ci jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci jamono jigéen ju taxaw di wax ju ñaawa joo xam ne da nga naan ndax kii am na ay bokk ndax kii am na ay waajur ndax kii bàyyi na ndey ak bàyyi ci kër ga gis nga buñ demee ba toll ci nit ki amatul mbañum rus amul lu muy jomba wax wala lu muy jomba def bay boo ñu xam ne àgg nañ ci fa sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ci mujjug jamono suñu borom dana yëkkatee ñeent ci suuf waxtaan nañ ko fi ba taay bokk na ci ñeent yooyee muy kersa ci jigéen ñi ndax àgguñu fa ngeen defee ida kaana axiru samaan yarfau llahu arbaata ashyaa fi l ardi min al ardi yarfau llahu al adla min al xukaam wa yarfau llahu rahmata min al xulub wa yarfau llahu al ayaa min an nisa wa yarfau llahu al baraka min al ard am na bu di ci biir boo xam ne moom ñun ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci mujj jamono te mooy suñu borom dana mu yëkkatee kersa ci jigéen ñi ci mujj jamono loolu xam nañ ne yegsi na ku dugg ci YouTube bi wala Facebook wala sax ngay dem ci ay xew wala ay jotaay yu mbooloo di daje da nga xam ne kersa nekkatul ci jigéen ñi te léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne kersa nekkatul ci moom fekk góor a ko rocc ci moom te góor bu roccee kersa ci jigéen moom yam yiw yu waroon am ak melo war rafet wu taaru yu waroon am bu doon wéy di am ak maano gi waroon am ak jub gi waroon am bu doon wéy di am ci góor ñi jigéen ñi duñ mel nen du li ñu war a mel waaye léeg-léeg nga gis ñaawi teg gi ni jigéen joo xam ne góor ko yóbbe léeg-léeg nga gis ñàkk teg gi ni góor goo xam ne jigéen a ko yóbbe loolu lépp nag mi ngi dellu ci cosaanu ñàkk a yar kon nun way jur yi nañ xam ne yàlla gàll nanu yenn nanu it te dañoo war a yaru ku bëgg bu ëllëgee bu suñu borom wuyte yow ne la sama ndigal lii ma la santoon sa doom noo defoon ak moom nga bëgg yu xol bu sedd góor-góor ba xam li la yàlla sant sa doom nga def ko koo xam ne amoo soxla ci ndigal loola nag tañax-tañaxil yàlla adduna te jërëjëf bu ñu waxee nga ne mën lu ma ko dara doo ko jàngal diine doo ko jàngal bu yar doo ko yee boo xam si dana tax bu gisee lor ci adduna mën koo wattandiku yow daal donc ba mu ne ci lu ko neex rek gone dee su ko bàyyi mu ne ci lu ko neex takk lu ko neex sol lu ko neex wax lu ko neex def da ngay romb gone yu tuuti ci mbedd mi baat ba ñu wax dugal ci ndey lu ñu wax rek jël ndey teg moo ne ndeyaka diis àq ndeyaka mata wormaal ndeyaka sonn sallallahu alayhi wa sallam day nit doon na ko laaj sama ñaari waajur kon laaj war a gën a fonk waaye tudd na ko ndey ñett yoon dooru tudd bàyyi te ndey moomee nag fi mu ne nii kuy saaga moom ngay saaga lu tax doo léegi diw nangam sa baay doo ko dégg mukk lu ñu wax rek ne diw nangam sa nangam ndey loolu luy ndeyam ak ni ndey sonne ak li ndey yenu ci ay àq ak ci coono moo ne kuy dagg moom ngay daggal de luy ndey saaga ndey jàmbur wala sax di nangu ñuy saaga sa ndey ko foo koo dégg mu saaga rek moo saaga lu ndeyam ndey moomee fi mu ne jël nañ ko jël ba lépp wutal nañ ko ndey léegi bu nit yoroon mburu sax di la ko laaj indi ndey mburu mi ne la wax waaw foofu lu fa ndey wuti yow mburu ngay laaj ca nga laaj sa mburu rek lépp lu mu laaj téere sax dañ koy tudd di ci tudd baat bu ñàkk teggin boobu te saaga lañ ci jublu loolu nag ñàkk bi yar rek gis nga nit buñ ko yaree su waxee wax ji yiw nit buñ ko yaree su jëfee jëf ji yiw nit suñ ko yaree boo ko séenee col gu yiw ngay seen ci moom yar laa wax nag sëñ Tuubaa nag waxoon na ne ku say wajur yaru sab sëriñ yaru la boo demee ci bàmmeel malaayka yar la ndax yàlla day su fa yóbbu ak yarade ko yàlla noonu yàlla musal ci yaru malaayka ku ci bëgg a mucc yaral sax njaboot ngir yàlla mi ko digle te xam ne xol bu sedd rek nga ci jëlee yàlla noonu yàlla musal ci ñi seenu njaboot di mel noo xam ne dañ leen di jaaxal lool ba dañ mën ci ñoom dara yàlla noonu yàlla dimbali ci yar boobu mu ñu dénk ci sunu njaboot ba suñu njaboot yor xol yu nooy nepp ba neex a yar lool te yar leen yarub diine bañ leen yarub nii la ñuy wutee koppar nii la ñuy liggéeyee nii ngay def ba jàll sa morom yëpp am nañ jom dugg fi génne fii amul del julli amul del war amul del nangam loolu baaxul yàlla nañu yàlla musal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu